أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم bu loolu bi talaata ku nekk dana waxoon ne ñu waxtaante mbokk yi li ko laa birante ñoom te jëm ci wàllu tasawuf ñoom topp Masaalikul Jinaan ñu xawoon a jeexale njëlbeen gi ba bëgg dugg ci muqaddima bi bismillah mun al ilmu inda al ulama yanqasim li zahirin wa batinin sirran kutim zahiruhu al muslihu lil a'mali wal batinu al muslihu lil ahwali fa awwalun bismi tafaqquhin du'i wa thani anhum bi tasawufin wuhi summa taqdimu al fata al fiqh ala tasawufin wujubuhu qad jala faman ila ikhlali lawwal intama faman ila ikhlali lawwal intama halaka fi dunya bi xukmi al-ulama wa man yakun bi thani dhal ikhlali yahlika gadan bi xukmi dhil jalali wa wajibun ala al-ibadi turra jam'uhuma likay yanalu al-ajra wa man tafaqqaha bila tasawufi fa dhu tafassuqin sarihin fa'rifi wa man yakun bi hakthi dha fa innahu ila tasanduqin amalu sha'nahu wa man li fiqhin wa tasawufin jama' fa huwa alladhi haqqa lahu an yuttaba' أخرج ذا الحكم الإمام مالك رحمه رضي عنه المالك والتعلما بأن علما وعمل هما وسيلة السعادة أجل ففيهما اجتهد وفي التصفية من كل آفة وفي التنقية وصححا بالصدق والإخلاص كليهما تصر بالاختصاص وباتباع سنة المختار صلى الله وسلم عليه الباري وآله وصحبه ومن تبعه athaarahum min muqtan wa muttabi' bismillah sëñ bi dañ lii ab tàmm lu ñu jiital la muy ñu tàmbalee la daal ne nag xam ne xam-xam boroom xam-xam yu baax yi dëgg-dëgg ak ñi dëggal dëgg-dëgg xam mbir ma no demee dëgg-dëgg dañ ko séddale ñaari xaaj lu ñu tuddee xam-xamu zaahir ak lu ñu tuddee xam-xamu baatin ñu xam-xam bu feeñ bu ñëpp war a xam ñëpp mën koo xam ak bu biir boo xam ne nag am na ñoo xam ne ump moo ne bi feeñ mooy bii nga xam ne moom mooy defar jëf yi mooy tax jëf yi baax defe ko ni ko yàlla santaane maanaam ba baax mel ni war a mel ni ko santaane xam-xam baatin bi nag mooy tax biir ga jag ba tax yàlla ban koo nangu bu njëkk boobu nga xam mooy xam-xamu mooy defar bitti gi te xam-xamu zaahir bi moom lañ tudde fiq moom la ñu woowee fiq di ko tudde bu ñaareel bi mooy xam-xamu baatin bi defar biir gi moom la ñu woowee tasawuf loolu boo delloo ci téere yi sufiyanke yi dañ ko gën a leeral boo xoolee boo yër ci lu mel ne junnatul murid doonal marid bu Cheikh Mohamadul Khalifa bi muy wax kii leeral na ci bi agsee ci ne sariya ak xaqiiqa bi koy leeral te mooy lii rek nee na sariya mooy rek nit ki taxawee li ak njaam laaj mooy jëfe ndigal bàyyi tere jaamu yàlla yu ne mu def ko na ko mu taxaw ko tere yi mu taxaw ci def ko tere yi mu taxaw ci bàyyi ko te di ko defee ne ko yàlla dig dee te loolu mooy ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee bu ko defee ci saaxir rek loolu mooy diggee sariya wàcc na xaqiiqa nag mooy mushahadatu rububiyya moo tax dana fa sariatu iqamatun bi wadaifi al ubudiyya wal xaqiiqa mushahadatu rububiyya fa sariha mujahada wal xaqiiqa mushahada wala tabaayuna baynahuma nag muy wutantuwul ñoom ñaar dañoo taxonte ñoom ñaar ndax nee na dox jëm ci yàlla yoon wi jëm ci yàlla daa am zaahir ak baatin biir bitti bi mooy sariha biir gi mooy xaqiiqa waaye sariya ni mu nëbb xaqiiqa ni mu nëbboo ci sariya nag neen daa mel ne ab dax ni muy nëbboo ci soowam nga xam ne bala ngay mën a am dax bii xaqiiqa faaw nga am soow njëkk ba noppi kon itam bala ngay am xaqiiqa ju sell faaw nga am sariya njëkk loolu seen doxaat jàngale woon na ko ñàggale moom leer ci noonu moo tax dañoo wax ne bépp sariya boo xam ne amul xaqiiqa rek matut xaatil la waaye bépp xaqiiqa boo xam ne àndut ak sariya itam ay caaxaan la kon ñoom ñaar daal dañoo taxoo àndaloo benn mënu ci ñàkk sëñ bi doo gën a leeral léegi ci kanam moo tax am ñu waa sariya mooy dëgg ndax ndigalul yàlla la xaqiiqa nag mooy ndigal loolee la tax yàlla la ci yàlla bëgg dëgg loolu mooy xaqiiqa moo tax ñu ne sariya mooy taxawee ndigal yi xaqiiqa nag mooy booy taxawee ndigal yi nga bàyyi waale ci xel yàlla mi ko digle ci du ko jéem a teewlu ca def ga ak sàmm ci jëmmam rek tax dara bañ caa rax moo tax ñuy wax ne fa shariatu al qiyam bil awamir mooy taxawee ndigal yi wala xaqiqatu nag mushahadatul amir
am na kenn ci ñoom ko ne sariha xaq daal iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin tënk na leen iyyaaka na'budu mooy yow doo nga leen jaam mooy sariha mooy jëfe ndigal yi yàlla dig dee nga def bu teree nga bàyyi tey def ndigal ya nga koy dëpp dee nga ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee ndax mooy ni ko yàlla bëggee xaqiqa nag mooy wa iyyaaka nasta'iin mooy ni ko yàlla bëggee dëgg defe gannaaw boo ko defee noonu ci saahir si rek nga faa ba biir ga seet la jëm yàlla kese tax ba mel na yàlla taxoon mu koy digle dam ci jubluwoon ci digle ga nga def ko noonu loolu nag ndimbalul yàlla lay laaj kon moo tax ma ne iyyaaka na'budu fa iyyaaka na'budu shariha wa iyyaaka nasta'iin xaqiqa daan na xam-xam ñaari xaaj la mooy xam-xam saahir ak baatin ko suñ waxee ilmu zaahir mooy shariha ilmul baatin mooy xaqiqa daa koy waaye si mbi teg ci nag ne kon noonu la xam-xam noonu lañ koy séddale ñaari xaaj xam-xamu saahir ak xam-xamu baatin daan na xam-xamu mu ne waaye nag xam-xamu zaahir ne moom lañ tudde fiqh xam-xamu baatin moom lañ tudde tasawuf mu ne waaye nit ki nag daa war ci moom mu njëkk a fiqh ba àggal doog cee teg tasawuf loolu moom war la farata la mënta ñàkk te fiqh moo war a ji tasawuf loolu suñ bi njàngal mi suñ bi da cee leer nañ dañ faral taxaw lu bari di ko leeral ne njuumteeg faa yi ëpp am fii suñ fii rek mooy loolu day gis ko jubloo teelee tàmmali yenn jaamu yàlla yeeg li ci wa tasawuf ak di ca wax rawatina yooyu te fekk xamagut ay fiqam muy faratay jëmmam yu ko war a dëgg xamu ko sonnewu ci itam kooku fi ne waa tasawuf gi muy kii sax xamuñu ne loolee muy def dañ jàpp na nekk ak cëru bàkkan doo nga ci la nekk néewu ci dara demut fenn ndax boo doon dëggal na dëgg dañ jiital lee ñu ko jiital loo ndax am na fa suñ bi tënki rek fiq ak tasawuf ak iman mooy tawxiid bu ci ne njariñ bi ndax sëñ bi moom ci njànganam sëñ bi mooy njànganam diine mu wér mi ñett yooyu ñett yu mënta ñàkk lañ waaye nag dañoo ëppante daraja tawxiid moo ëpp jariñ moo war a jiitu ba àggal fiq mooy toppaat mooy taxaw moo ci tege tasawuf nag mooy mujj waaye bu ñu nee mooy mujj nag tekkiwul ne mënta ñàkk ah kay maanaam dañoo doon ëppante lañ daraja tawxiid moo jiitu moo war a jiitu muy iman mooy xam-xam bi jàngal iman gëm yàlla fiq war cee topp mooy xam-xam bi jàngal jaamu yàlla yi tasawuf doog cee topp nag nga xam ne bi jàngale da ngay sell la jaam ba yàlla nangu ko moo tax boo ñëwee ci tasawur subaan sëñ bi dalay wax ne diine bu doon ci misaal day mel ne bu doon jëmm tawxiid mooy ruu gi gis nga ruu moo ëpp doole jëmm fiq mooy jëmm ji yaram bi tasawuf nag mooy taxawaayu yëre yi muy sol di ko waaji yooyu benn ci li mënta ñàkk donte ëppante nga xam ne ruu moo ëpp doole moo ëpp maanaam yaram toog ci topp yëre yi waaji doog ci topp waaye benn bu ci li ko bàyyi rek mu yées du mën a jaxasoo nit ñi kon benn ci mënta ñàkk waaye nag ëppante nañ daraja mooy nag niñ tegaloo da nga koy tegale noonu am na feneen xasida goo sëñ bi leeral di wax ne xasida goo bokk na xasida yi njëkk a taari sax ngir jàngale nee noonu nafon xaqaidi xurujul qalbi min kulli shirkin muminan bi rabbi neen pas-pas mooy tawxiid njariñam mooy rek day tax xol bi génn ci lépp di bokkaal yàlla ba gëm yàlla moo war a jiitu lépp kon gisoo te njariñ tawxiid mooy gëm yàlla ba bokkaale sori la alfiqhu nafhu salaahu sa'yi fi zahirin bilaqatan wa ghayyi wala aw ghayyi neen fiq na mu njariñam mooy day tax jëf ji baax ci kaw nii ba nga xam ne niñ ko digalee def nga ko nii kenn doon la baaxoo defaat ko kenn du am luñ ci xebat barakatul ihsaani islaahul jamii bihi yafuusu bi qabuulin al-mutiih tasawuf nag mooy ihsaan barkeem mooy njariñam mooy tax nag jëf ji nga jëf nii ci fiq ba mu àggal ak gëm gi yàlla gi jiitu mooy tax yàlla nangu ko te nangu jëf lu mu baax bu ko nangu rek amul solo kon gisoo ñett yooyu benn mënu cee nekk ci njàngam na sëñ moom noonu lay war a tegaloo nit ki daa war a jiital bee ba noppi tekki bii ba noppi tekki bii waaye tëb rek dem ci bee koo def alak dana ko jur ak yàqule te fekk jublu ko ci wala ak jaxase wala yu bari bari yoo xam ne mooy am loolu nag daa yaatu fii daa daa mën a tasaaru léegi loolu ndax dañuy benn jàngatam sëñ bi ni mu ko jàngatee dañ koy wax noonu waaye duñ ko toppee ni mu ko bindee loolu ñumte la moo tax ma ne nit ki fiq daa war a jiitu bàggal jiitat fiq ci tasawuf daa war moo ndax mu ñëwaat ci loolu wax léegi moo ndax képp koo xam ne daa nekk ci tasawuf rek naan yàlla xol la am solo yàlla ko baax la yàlla xol lay soloon fiq moom xam di ko woyfal wala ñeen ñi woy xam-xam baatin di wax yu mel noonu daal bàyyi fii fiq bañ jëfi fiq nee na kooku moom bu doon fa lislaam di dox sariya dox dañ koy rey te mën naa am sama nekk ci dëgg de ndax fiq moom sariya lay mooy sariya rek mooy sayer si li àtte nit ko fekkoon ne nitu yàlla muy dëggantaan ay xaal jàpp ko ba mu wax loo xam ne wax loo xam ne sayer si niru bokkaale wala lay niru ne mooy yàlla doonte toll na ci xaal boo xam mën nañ ko doon nga te amul xel du teye bu doon fa lislaam di àtte mën nañ koo rey am na suuf yaa ngi yoo xam ne nit yàlla yu wóor lañ waaye bañ waxee ba seen wax génn lu ëpp dañee na rey gis nga te moom fiq moom fu muy taxaw di àtte moom muy sariya suuf yi bu fa nekk doonte wax na la wax dëgg itam bu jalgatee si fiq rek dañuy doxale àtte bi ci kawam suuf yi ci boppam sax ñooy njëkk dal ci kawam
di al-Hallaj moomu da ngay gis ay sufiyanke yoo xam ne dañuy wax loolu ne moom nag moo wax lu tax ñu dagg boppam mooy loolu. kon moo tax ma nekk fiq moom képp ko xëttal mais képp ko sànni fee bu doon fu lislaam di àtte ci borom xam-xam yi sarixe dox mën na ko yóbboo ci ak àll ko mooy ñu rey ko. ndax boo defee yoo xam ne doonte daal na fiq moom sayxat lay àtte yoon la boo xam ne ñëpp ko bokk amul xaaj ak seen. léegi nag mu ne bu dee mu ne waaye bu ñaare bi dem képp koo xam ne daa yem ci fiq rek bàyyi fee tasawuf kooku mu alkom ëllëg lay doon yomal fi am day jàpp mi ngi ci dara dem ba àgg ëllëg àllaaxira xam ne néewutoon ci dara ndax day jàpp ne li muy def sell na fekk sellut bu ëllëgee bu àggee mu ne defoon naa ko ni yàlla na ko ba may wax lu sell laay nangu te li nga defoon lépp sellut te loolu hadis bi ñu waxoon keroog firnde la ci hadis bi Abu Hurayra netti woon boobu ni ñett ñi suñu borom ni jëkk àtte sallallahu taala alayhi wax ko te muy hadis bu wér ki nga xam ne daa amoon alal ak ki nga xam ne yàlla da ko mayoon mu mën a jàng alxuraan lool ak ki nga xam ne daa amoon kàttan di jihaad jàmbaare ke yàlla ñëw wax ko xéwal yi mu ko defal ci xam-xam bi mu ko mayoon nag man koo xareñ ko kàttanal bi kàttanal mu ne ko waaw mu ne ko am la ma ci daan defal nag mu ne ko daanaa jàng alxuraan di ko jàngale ngir sa jëmm ci yàlla na ko fen nga kasabta da nga daan jàng dong ngir bëgg ñu ne diw daa rafetum jàngeen te wax nañ ko daa dig lañu diri jëme sawara ka jëlee borom alal ja ma ko waxee mu ne ko daanaa ji def lépp yoon bu baax wu ne daanaa ci dem di saraxe di def lépp te jëm def ci yoonu yàlla ak yooyu te sa jëm rek tax mooy def yàlla na ko fen nga gannaaw ba ko yàlla fàttali xew li mu ko defoon ci àll di bari ne ko da nga ko doon def rek ngir bëgg ñu daata bi te wax nañ ko digg ñu yóbbu sawara gis nga kooku ñaar ñu misaal la ka jàmbaare woon ba ko yàlla wane xéwal nga kàttan nga boo defaloon doole ja mu ne ko daanaa ci jihaare di ci def lu ne yàlla na ko loo ma ci defal mu ne ko daanaa ci jihaare ka ngir kër sa yoon sa baat bi mu sa diine ji yàlla na ko fen nga da nga ko naan def rek ngir bëgg ñu ne jàmbaar la woon te wax nañ ko digg la ñu yóbbu sawara gis nga kon képp koo xam ne mi ngi sàmmante fiq nii muy sariya bu wér waaye booriwu ci xàqeex muy sellal te jëm yàlla tax la muy def nee na ko kooku moom ak yàqu dem àllaaxira lay doon day dem ba ëllëg nag yàqu la ndax yàlla boo defee ndigal yi moom dafay lam jublu ci ndigal ya la tax mu digle loola boo ko def bu fekkee amu ci rek moo ko bañ a def ko ñoo yàq te yàlla jaamu yàlla li mu ko def digal lépp rek ñu sellal ko te jëmam ma tax moo tax ñu def ko alaa lillahi diinul xaalis wa maa umiru illa li ya'budullah muxlisina lahu diin mi nga ko sax leeral na nañ illa li ya'budullah mooy sariha muxlisina lahu diin ko mooy xaq xaji ne mooy ne jëmm yàlla rek tax nag bu dul loolu rek xibaar gi lu mu bari bari day mel ni jëmm ju amut foofu kon moo tax mu ne noonu lañ dematee képp ku bàyyi fiq muy sariya topp xaqiqa rek boo doon fëlisaam te àtte mën nañ koo rey ak doonte sax xëy na mën naa am xaq ja dëgg la ca moom su dee mën nañ koo rey am na ay wali yu baax yoo xam ne ñoo wax lu tax ñu rey leen sariya dal seen kaw ñu rey leen te ñi leen rey tiyaaba lañ ci am tey dañ la inkaar itam bu fekkee lu fëlisaam te àtte itam boo waxee lu génn sariya borom xam-xam yi nga xam ne sariya nañ taxaw buñ seetlee bu seen yéene seetlee dañ dal sa kaw inkaar la wax li nga def du yoon def dara du lañ ci fekk te tiyaaba sax lañ ci amee bu seen yéene seetlee ndax sariya dañ koo sàmmulu kon fiq moom ku ko jalgati fii ci àdduna lay jafe-jafeem di am mën nañ ko rey ba doon fëlisaam te àtte bu dul loolu itam mën nañu wax ci moom tasawuf nag muy xaqiqa nag ku ko xëttal mooy ku ko sàmmatiwul nag moom neen ëllëg lay yàqulee moo tax mu ne kon nag ginnaaw noonu la demee kon ñaar yëpp nag jaam yi dañ leen war a boole bu ñu bëggee am tuyaaba ak cër mat sëkk-sëkk maanaam imam Malik mu ne imam Malik waxoon na benn àtte bu am solo bu tënk lépp mooy dana woon képp koo xam ne jàng na fiq bu baax waaye boolu ci tasawuf koo am saay-saay la ndax li muy def seetlut jaamu yàlla gi yàlla nangu ko te bu seetlut te jaamu yàlla sell dañ ko digle nga def ko mu sell ku ko def te seetlu ko mooy ne yàlla ñàkk a sellal njistal la te njistal la mooy yàlla la kon ab saay-saay la loolu bu leer waaye nag koo xam ne itam day jëfandikoo tasawuf te jàngut fiq topput fiq itam li jëntiwut fiq kooku moom neen ab sindiix la mooy kon dañ jàpp ne koy woote woo lu doon day woote woo jullit waaye ak naa fiq la ndax bu doon julli gi mu woote ci dëgg la ci moom yàllaa ko digal mu jaar fee ci sarix kon tax dem jàngi fiq kon ku sànni fiq fee sànni ko ne moom du ko laal di ko ayibal di woote naa dekk tasawuf nee na kooku moom ab sindiix la bu doon jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ab naa fiq mooy kuy wane lislaam te na bu kéefar ci biir kon boobu moo gën a diis mooy ki nga xam ne day woote woo tasawuf te nanguut a jaar ci sarixa ak fiq mu ne ko boole ñaar yëpp nag fiq ak tasawuf nag kooku mooy ki nga xam ne moom mooy waaje dëgg-dëgg moo yelloo ñu topp ko mu teg ci nag na nga xam ne xam-xam ak jëfe ñaari jumtukaay la ñu nit ko mën a jaar ba am tex ak àddina ko àlaaxira mu ne waaw ginnaaw noonu demee nag na nga fexe ba farlu ci ñoom ñaan yëpp nga sellal leen ci lépp gàkk-gàkk ñi salak aaw ak sa bopp ak yooyu yëpp seetal leen ba jëm yàlla rek tax muy xam-xam ba muy jëfe ga da nga fexe ba xam-xam baak jëf ja lu ci ne muy jaamu yàlla gi na nga ko wéral ga nag ñett yi la amee muy na dëggu mu doon dëgg ci yow te it sellal yàlla rek tax te it nga dëppale ko sunnay boole ci itam
kon ngir ragal mu gën a gudd ma des naa taxaw déggut foofu bu delseete wéy liggéey bi waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin